jërëjëf sëriñ bamba jërëjëf sëriñ bamba jërëjëf sëriñ bamba jaajëfe xaadimu rasool jërëjëf sëriñ bamba jërëjëf sëriñ bamba jërëjëf sëriñ bamba jaajëfe xaadimu rasool Cheikh Bamba yaay sunu assurance bamba say ndimbal raw ay finance sëriñ bamba yow la nu jox sunu confiance jaajëfati xaadimu rasool am la moo gën am ay licence bamba weddi laa doy na ñàkk chance sëriñ bamba amoo morom doo concurrence mbërum yàllay xaadimu rasool wuy si laanu gënal audience bamba donte day palais présidence sëriñ bamba Côte d'Ivoire Gabon walla bu France yaanu gënal xaadim rasool Cheikh Bamba moom non violence bamba la woote di jëf ne silence sëriñ bamba moo tax murit amul tendance nañu sant xaadimu rasool sag wàllu raw na ambulance bamba sag dégg raw na fréquence sëriñ bamba njaare ma doonoon sa résidence surveillé cey xaadim rasool tubaab yi ñoom dañ la daan menace bamba buur yi fi ne woon daan la offense sëriñ bamba yore wuloon benn défense budul yónneen xaadim rasool grand basam benn distance tubaab ya def nañ fa séquence ñoom ñëpp toog di assistance ngir bëgg lor xaadim rasool cey Sëriñ Tuubaa grand basam benn distance tubaab ya def nañ fa séquence ñoom ñëpp toog di assistance ngir bëgg lor xaadim rasool lii rekk doy na prudence bamba seen yéene mooy xañ la cadence sëriñ bamba océan bële ku ñu fa relance ca Gabon nga xam ne doo xaadim rasool yonen bi mooy sa référence bamba amoo defet yow bay laaj revanche sëriñ bamba santati nañ la sa souciance naan jërëjëf xaadim rasool Seex Bamba yaay suñ confidence bamba murito raw na alliance sëriñ bamba ku woote gis présence fu mënti doon xaadim rasool say kër mooy suñuy agence bamba say xasidaay suñ opulence sëriñ bamba màggal la woote du ambiance borom safar xamuñu sa morom xaadim rasool yaay sunu autosuffisance bamba yow yaa jar woote conférence sëriñ bamba bu kenn toog naan day patience ngir bamba mooy doon nay rasool ngir xut buy yaa caasak enfance bamba nga leen rawoon yaay croyance sëriñ bamba sa mbir dee xel mënu ko science yaa yéeme yow xaadim rasool Amdi Moustapha Bamba sunu assurance jërëjëf sëriñ bamba jërëjëf sëriñ bamba jërëjëf sëriñ bamba jaajëfe xaadimu rasool jërëjëf sëriñ bamba jërëjëf sëriñ bamba jërëjëf sëriñ bamba
jaajëfe Xaadim Rasul. Cheikh Bamba yaay sunu assurance. Bamba say ndimbal raw ay finance. Sëñ Bamba yow la nu jox sunu confiance. jaajëfati Xaadim Rasul. am la moo gën am ay licence. Bamba weddi laa doy na ñàkk chance. Sëñ Bamba amoo morom doo concurrence. mbërum yàllay Xaadim Rasul. wuy si laa nu gënal audience. Bamba donte day palais présidence. Sëñ Bamba Côte d'Ivoire Gabon walla bu France. yaa nu gënal Xaadim Rasul. Cheikh Bamba moom non violence. Bamba la woote di jëf ne silence. Sëñ Bamba moo tax murit amul tendance. nañu sant Xaadim Rasul. sag wàllu raw na ambulance. Bamba sag dégg raw na fréquence. Sëñ Bamba njaare ma doonoon sa résidence. surveillé ci Xaadim Rasul. tubaab yi ñoom dañ la daan menace. Bamba buur yi fi ne woon daan la offense. Sëñ Bamba yore wuloo woon benn défense. budul yónneen Xaadim Rasul. grand basam benn distance. tubaab ya def nañ fa séquence. ñoom ñëpp toog di assistance. ngir bëgg lor Xaadim Rasul. cey Sëriñ Tuubaa. grand basam benn distance. tubaab ya def nañ fa séquence. ñoom ñëpp toog di assistance. ngir bëgg lor Xaadim Rasul. lii rekk doy na prudence. Bamba seen yéene mooy xañ la cadence. Sëñ Bamba océan bële ku ñu fa relance. ca Gabon nga xam ne doo Xaadim Rasul. yonen bi mooy sa référence. Bamba amoo defet yow bay laaj revanche. Sëñ Bamba santati nañ la sa souciance. naan jërëjëf Xaadim Rasul. Seex Bamba yaay suñ confidence. Bamba murito raw na alliance. Sëñ Bamba ku woote gis sa présence. fu mënti doon Xaadim Rasul. say kër mooy suñuy agence. Bamba say xasidaay suñ opulence. Sëñ Bamba màggal la woote du ambiance. borom safar xamuñu sa morom Xaadim Rasul. yaay sunu autosuffisance. Bamba yow yaa jar woote conférence. Sëñ Bamba bu kenn toog naan day patience. ngir Bamba mooy doon nay Rasul. ngir xut buy yaa caas ak enfance. Bamba nga leen rawoon yaay croyance. Sëñ Bamba sa mbir dee xel mënu ko science. yaa yéeme yow Xaadim Rasul. Amdi Moustapha Bamba sunu assurance.